aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki Saloum Media TV ñu leen siyaar bu baax a baax di am mbégte ak kontaante ànd bi nga xamante yéen ko ànd ak seen bi di Saloum Media TV di wax ngeen woy di abonné di partage di like di ñuy jàppal ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy amal tey nag dañuy ñëw rek ci ñi nga xamante ni mooy autorité sénégalais lu demee ni ci président bi ba wàcc ci député yi ba ci maire yi ndaxte dama gis ne jamono juñ toll ni ñu ngi ci wàllu parrainage kon dañu dugg rek ci parrainage bi ñoom lu ñu wax ne moom la ñuy am ci parrainage bi loolu ay kàcc la bu dëgg ay fen kese moom lañ nekkee te lu gën a bon ci réew nag mooy ay fen rawatina njiiti réew ñi nga xamante ni ñoom lañ yaakaar ne ñoom ñooy doxal ëllëg réew mi ñu toog di fen yoo xamante ni kenn du comprendre mu demee 7 millions d'électeurs lañ wax ne moom moo nekk fii Sénégal 7 millions 300 waaye yéen Pape Djibril Fall ñu wax ne moom la am ak kii di Bougane Gueye Dany lu mu wax ne moom la am soo ko boolee day nekk 6 millions te Macky Sall kii Amadou Ba lu mu am ñëwagul kii di Bassirou Diomaye Faye li mu am ñëwagul waa léegi yéen ak ñeneen ñi nga xamante nii sax tudduñu leen ndaxte candidat yi ñu ut parrainage dañoo bari te yéen ñoon kese lañ ci tuddugul léegi yéen nan ngeen di ñëwee ne yéen électeurs yi 7 millions 300 la yéen ngeen tuubul ko ci 4 personnes duubul loolu ñeneen ñu ci des anañ seeni électeur man mii toog di wax ak yéen sama dante mu ngi nii sama électeur mu ngi nii amul kenn ko xam ne pare na naa ko léegi yéen léegi man xanaa man sama bos bokk ci électeurs yi wax barki yàlla sénégalais yi daal moo gën a jaaxal mooy autorité yuy fen te fen day yàq réew ba leen seen caaxaan yi ngeen wax seen askan bi dëkk léegi dañuy ñëw rek jox leen ay vidéo ñu indi si ay leeral ñu continuer waat Mimi Touré dañuy njëkkee say leeral ba pare door a continuer. ngeen ne ñaata parrainage lañ wax ñu ne.
kàddu yi nga xamante ni kii di Mimi Touré yëkkati na ko di wax ci moom tuuti Mimi Touré dañ na yow doomu Kaolack nga mais man Mimi Touré man lan nga taxawoo waa Kaolack jaaxal na ma man boo gisuma ko bu nekkee am na war nga ñëw nga leeral nañu lii ak lii laa taxawoo li nga xamante ni moo di Kaolack ndaxte Kaolack dafay naa ne gisuma fa dara du société ak du luñ defar du tali yu baax du canal du dara te poste bu nekk leeral nga ko say biir wax ne taxawee nga ko seetaan kon yow lan mooy sa njariñ biir Kaolack yow Mimi Touré ñaar ba tegu ca li ngay leeral dëgg la yoon la ñu génn di leeral waaye lan moo tax ba nga nekk ci état mosoo génn pour leeral yëf yi naa fekk yooyu ba jógee fa lan moo la fa jëlee du dañ la dàq de poste su nga doon xëccoo premier ministre poste su nga doon xëccoo poste boobu nga doon xëccoo nag nekk di président assemblée nationale jotoo ci moo tax nga mer ngembu taw ne da ngay génn Macky Sall commencé di xaste di wax lu nekk loolu taxul ñu yërëm la taxul ñu gëm la ndax gisaguñ loo fi def gisaguñ ban njariñ nga amal réew mi di Sénégal ñu continué waat li nga xamante mooy wàllu parrainage ba léegi. waaw Bougane nee na am na 3 millions ah. nee naa ko nga teggi benn zéro bi ah. Amadou Ba nee na am na 3 millions nga teggi benn zéro bi. Pape Djibril Fall 3 millions moom na teggi ñaari zéro yi. léegi nag fichier bi 7 millions 300 dèjà tappale am na xam nga lii dañuy waxante dëgg te ku dee ak sa bàmmeel fichier bi mi ngi nii dafa leer nañ 7 millions 300 léegi nag man sama xalaat laay joxe Bougane communication traditionnelle yi pareel nañ ko foofu la yem 300 man laa ko jox 300 wala boog 3000 mënu koo passé ah. Amadou Ba ah gars yi nee na am nañu doon ramasse xaw ma nag dégg naa dañuy ramasse di parrainé di joxe ceeb di parrainé di joxe diwlin di parrainé Pape Djibril moom waaw dafa am ku mu def coup d'état ci parrainage bi récupéré 6000 xaw ma 3000 benn femme du ma wax turam d' accord léegi nag fichier bi ñëpp xam nañ ne 7 millions 300 yow nooy parrainé di am 3 millions Bougane nee na 3 millions Pape Djibril nee na 3 millions kan la ñu yeb kan la ñu yeb non il faut mu clair man nag damay dem tëdd nelaw quoi dama sonn dama bëgg nit ñi déglu xalaataat bu baax a baax ci politique bu Sénégal ba xam ay fene ki kàcc mooy tabax réew Ousmane Sonko waxul dara dafa joxoñ rek waxagul ba tey mais ëppal na sax 5 millions ci parrainage bi kon li ñu yor yàlla moo ñu ko may te dama bëgg Bougane nga nangu Pape Djibril nangul Amadou Ba yow coupé ba xaw ma petit ba da ngay sonal sa bopp fii moom doo fi am dara yow dañ leen manipuler rek parcelle munoo koo gagné bëgg a gagné Sénégal yow parcelle munoo fa am sax 300 nga taxaw naan 3 millions bàyyi sama gars yi ñu ñëw di wax rek mooy gaayam bii nii dégg ngeen ko lu mu leeral ci parrainage Ousmane Sonko man nag damay laaj ndax dafa am yeneen i réew yu ñëw fii ci Sénégal di parrainer wala ñoom fan lañ jëlee seeni parrainage yu bëri yoo xamante ni bokkul ci électeurs yi sénégalais yi yàlla yéen politiciens yi yéen ñu toog ak ñu bëgg a toog te tooguñu ngeen wax seen askan liy dëkk ngeen wax seen askan liy dëkk fenkat taxul nit ñi jàpp leen fen taxul nit ñi teg leen ci réew mi fen taxul nit ñi di wóolu leen kon da leen wax dëgg te bàyyi kàcc yi ndaxte ay kàcc day nasaxal am réew rawatina ñi nga xamante ne ñoo ne ñoom ñooy jiiti réew yi di kàcc loolu baaxul ci am réew mbokk yi leen wax ngeen bàyyi xel rek si ñi ngeen ñi woteel am na solo trop ngeen woteel koo xamante ni dina mën a jëriñ réew mi di Sénégal di leen siyaare te di leen ndokkeel bu baax a baax di leen wax ngeen woy di abonné di partagé di xaaj suñu yeneen i vidéo di siyaare mbokki Saalum yëpp rawatina Casamance bi nga xamante ni fi la ñuy nooyee jamono jii nii di siyaare tamit waa Sénégal yëpp mbokki Saloum Média TV jërë ngeen jëf merci beaucoup.